jande ma garmi anako ne ga chomo na bo anolu ne ga chomo na bo wae ko memo je wae mam latu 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 fikendo me am dara latu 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 rigono me am dara pensole mai jikergi ajibi wae me jikergi sole ma ja fa fulai da we ku baga de go wae de gal aduna mom la ni wo nene ke fi ci jandir aduna wae de glole dama am wae lo be ke won garmi la won ma gane ana ko ne fa cho mo na bo wae na to sai la laaji say dina tay de non be tar kan mom bu mu juddou nekalu ndaw ba leg mo sañ ah ay garmi garmi bay gaynde mi xamne ci sañ ci la dekk kat ci la dekk xam nga ko ah yow ku la ñewal sa man moro may ñewal bi naka jek nak mor moy sama peer barkal mor mom wax digal barkal bay gaynde tay dama bëggoon ñu waxtaan ndax ta xamna ni jot yombul te nit ñi no dekk ci kër gi limay don borom kër gi teewul tamit yeen ci kër gi ngeen di locataire yo xamanteni tamit yu bax di nek nit ñu yiw ñu neex dekk tali wolof di wax rek mo ci ne dekk ndo moy mbokk comme kon nak ay mbokk lan tu dekk ci kër gi kër ga gi ni mar ak sama soxna fi dekk ak rakam mok rakam ji jigen ño fi ne lima fi sañ ngeen fi sañ ta wax deug yalla reccuma tamit luma don dekk yeen lima teggul sama beut ay nit yu bax ngeen wax deug yalla lool la ni won comme wax deug yalla jot amul mo ni man won wax deug yalla luma gatt nan sin waxtaan waaw la jibi ñun day kaddu sa du ci beuri ndax bo xolé bo balé ñu ngi nekk ci kër gi xatalo ñu ben yoon nak té bu ñu ñëw fi romb nañ kër gu nekk wa suñu xel ya fi la nekk té bo ba légui ya ngi topato su féké walu lékk la ñoo ngi lékk ba suur féké wat naan la ñoo ngi naan ba suur té du way mom kenn waxatu kër gi daal dem fi nekké ba légui tawfiq ak jammal lay fi gis di ñaan yalla na yokko jamm amin amin yow mom ku bax nga amin ha garbi fi nga dalé fofu lay jëlé mo wax nako ci biiri waxam dekkando jamm ci gën ta ñun nak mom jamm ak salam rek kanu taxaju lay neesan ci lañ ñi dox ci lañ wax kër gi nak dëgg den ko def comme sun kër duñ fi yaq wallay lu yaq mo du joggé ci ñun ñi haram lepp lo xamné kanin lu bax la muy defar ñoo nga ci dëgg la lol mom na ci sa xel dal bu baakha baax bo tedde nelawal alhamdullilah deug keur gi sun keur la sun keur la lolam rom non keur yu bari niko alaaji wax wallahi waaw keur gi sun keur la lu yaq mom bi joge ci ñun ñaar ñi wallahi deug luy defal deug la mom ah madam Mana sudah sih? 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 Mana ndax ka tax day dama gennale wol dara te dama am lumay lijeenti ji te ñew ni ni day mënuma dekk sax du may ma genn te ñew sax du naaj bu tang lay dem marché lool mënuma ci dekk wa loolu deug la waye nak bo debé marché do fa fekk dara wa te nga baña degeerante bu may ma tuti ma genn bu ma ñewé am lumay lijeenti tek sa loxo alaaji alaaji mer na trop bay yow li nga waxé sax dekk ndo jamm ci gën wa yow yoro ñun yor na ba ñu joxé amna luma jotta na denc fi Billahi baguma la sonal de julit mom da na julitay mom ko waw
buma wallahi teguma ko li ah yow dekk no jamma ci gën waaw ndon dekk no yaga ah yow ha do ba tok li pre ni nga dañ wax ciéb ba ha kay kër gi mom danak suñu kër lepp lañ ko lañ ci def wallahi dekk mi la dokko wallahi alaaji teguma la li way jow ko dokko ba na jere jeuf jere jeuf jere lay tok ah yoni jey ko la nak ay tax dépassé lo wax ni tok gel ah den nak ene ki li beug wax Olof dañi bu yoon jeexul waxu ci bi jeex deug nga ci te lu bax dafa gën lu bon te ni ma len gisse ni wax deug yalla sama xol gëna sédde ah day continuer gëna sédde parce que ah wax deug yalla jingeen ma ngor nak jingeen ma ngor de te bu sobe yalla ak yonte bi di ngeen xamni carrément man ak yeen no deuk te ñun no di bok gën rek ci kër gi waaw jam rek yam ah tay bay gën kontan na nak man nak xamna ni comme man dama am rendez-vous dama dafa am fumay dem ni ci keul Aladji Tale ngeer gi fa la jëm fa la jëm legui nak ah na len bay ngeen tok ah wa kontan na nak jere jëf kon ñu def non ñu def non jere jëf way naka jekke mo ni sante ak mom am na fumu dem ay jibi alay ah sa way man xam luma jaxar ci mom waaw ñak gi yépp yegul spirit botam yi Allah gis nga gone bi ah xol na ko man kay xol bi mo xol yalla mako yalla ban mo fum takki ki atama xam hmm gone lima ci gëné tubay moko japp yi kay tubay moy borom hein tubay borom moy borom amul wima man kay lo fatte jawar jere amul jëkkeeram am nga lo fatte rak ji gisoko xana Allah bu gono wax yow wima gis nga kër gi xamal fiñu nek moy fan kër gi lañ la fi auberge bul xol bul wax bul deg de wi ma dañi mas non gi dañi mas non gi bul xol bul xol ah yeen bul xol bul irnu waaw ke lol la bëgg ñu def leg buñu xol buñu irnu buñu def dal dama na xam bu baax xam dala de keur geej nekkon xam nga la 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 nekkon ay nak alaaji san ca nga de ki bi ay gar bi aljinke momako yobante won ah waaw a segare na de sa wala da ñew way sa garena way wor da yone dal dima bay man nga sa wala da ñew separate lama wara yone gor na ma yone na nga sey jos wa sey hey do you am to sit right so lay ma da lay dawel billahi dina ko wa ken fi amet tous eh ana fami na ga so lay ma da eh ken fi am at